Monsieur le Président, la séance est ouverte. Mbokk yi asalaamaaleykum. Chers collègues, bonjour. Nafio ma xool ndax bëri na fii Soumey Mbaddaak Mbadda Tampiri Mbadda Selli. Mbokk yi gannaaw bi ñu waxee li ñu dajale fii Assemblée nationale day liggéey ci ay session yi nag benn session ordinaire la unique ci at bi boo xam ne dan ko faral di ubbi ci weeru octobre mu dem ba fin mai weeru juin waaye yoon dafa ne boo génnee loolu assemblée mun na woote ay session extraordinaire yooyu nag mënul weesu fukki fan ak juróom assemblée war cee liggéey li muy liggéey commission yi daje liggéey plénière yi liggéey bureau bi liggéey conférence des présidents liggéey ci fukki fan ak juróom yooyu la ñu tëral ci bureau ba ne lii mooy li ñu war a waxtaanee ci session boobu mënuñu koo weesu te war nañ koo liggéey ci fukki fan ak juróom yooyu bu ko weesoo rek dañuy arrêté liggéey bi. am na nag ñu wax ni bureau assemblée nationale mënul convoquer session extraordinaire loolu njuumte la xam naa ni ñoom dañoo nekk ci texte yi nga xam ne moo doon àtte doxalinu assemblée nationale balaa règlement intérieur bu bees bi ma leen ni ñaan ñu dellu xool règlement intérieur bi ndax boroom xam-xam boo demee ba loo wax askan yëpp di la déglu war nga xool texte yi au moins yooyu texte nag assemblée bii 2025 mooy at wi ñu weesu dafa yeesalaat règlement intérieur bi ñu def ko loi organique nga xam ne conseil constitutionnel da koy saytu doog a ne est-ce que règlement intérieur bi dëppoo naag constitution am déet loolu jaar nañ ci ba conseil constitutionnel li ñu bind ci règlement intérieur bi baax na lam ca waroon génne na ko ci règlement intérieur boobu nag moo wax ni session extraordinaire bureau assemblée mun na ko convoquer moom sax moo jiitu waaye tamit ay député bu ñu weesoo genn wàllu ci limu député yi war nañoo mën a laaj ñu woote session extraordinaire waaye moom président de la république moom it moom dong walla ci proposition wu premier ministre am moom it mën na demander ñu ubbi session extraordinaire kon li ñu def dañ ko teg ci yoon problème amu ci. ñaareel bi ma bëgg a leeral mooy suñu nee session extraordinaire fukki fan ak juróom la ñenn ñi jàpp ni ordre du jour bi nga xam ne moom la ñu tëral dafa bëri lool te duñ ko mën a def dama naan ndokk ñu ngi sant yàlla parce que loolu la Sénégalais yi bëggoon mooy assemblée nationale buy liggéey bu ñu sanoon sax na liggéey 12 mois sur 12 vacances parlementaires ak leneen booy représenté askan wi waroo am jot bu bëri pour noppalu kon bu assemblée bii ne man damaa bëgg a liggéey wax dëgg yàlla dañ ko war a wax gàcce gàllaama waaye nit warul taxaw naan li mu assemblée bi li mu bëgg a liggéey dafa bëri bu assemblée bi liggéeyul ñu ne assemblée baa ngay nelaw kon li ñu fi dëxëñ yépp ci session extraordinaire bi lu ñu mën a def la te dinañ ko def ba mu mat sëkk incha allah ndax ñaar a ko waral bu ci njëkk mooy bu dee li nga xam ne mënul génn ci fukki fan ak juróomi loi la ci juróomi loi yi ñett yi gouvernement moo ko proposé ñu jàpp ni am na ci yoo xam ne mën na am jàmp na code du travail code de sécurité sociale dañ ko andi woon fii ci assemblée mu am lënt bu ci nekk ñëw nañu ba plénière ñu ne nañ ko delloo ba ñu ne nañ ko delloo nag lañ ci jublu woon mooy nañu may gouvernement bi ak syndicat yi ñu waxtaanaat amaana dinañu am
dinañu juboo bu ko defee ñu moytu yenn jafe-jafe yi kon yooyu dañ koy delloo si rek lu gaaw lay doon bu soobee yàlla mu des nag benn bi nga xam ni dugal nañ ko muy la loi sur les infrastructures critiques ndax ñépp a ngi wax cybersécurité am nañ fi ay attaques yu bari attaqué nañ fi suñu DAF bi nga xam ne moo yor suñuy carte d'identité ak suñu fichier électoral attaqué nañ fi impôt domaine nga xam ne moo yor kopparu réew mi daanaka wala kenn ci ko yor kon bu gouvernement bi andee loi bu mel noonu jàpp naa ni ñun waruñoo xaar lu yàgg sax nañ ko gaaw jàllale loolu tax ma proposé woon bureau bi ñu dugal ko wote ko mu des nag ñaari proposition de loi yi nga xam ne ay député ñoo ko porté benn bi jëm ci article 37 de la constitution ci déclaration de patrimoine beneen bi dem ci li ñuy wax les crédits spéciaux lii mooy juróomi texte yoo xam ne mooy farata ci session bi la ca des nag commission d'enquête parlementaire ki koy proposé day ñëw proposé ko groupe parlementaire yi ñoo koy proposé am na ci commission yi juróom benn commission d'enquête parlementaire am na ci juróom yoo xam ne groupe parlementaire majoritaire Pastef moo ko proposé am na ci benn boo xam ne groupe parlementaire Takku Wallu moo ko proposé bureau bi examiné ko parce que bureau bi recevabilité bi lay examiné mooy est-ce que charte yi mat na bi mu ko examiné ba pare ñu ne c'est recevable ma bind ministre de la justice parce que loolu la yoon wax li tax ñuy bind ministre de la justice mooy dañu koy may juróom fukki fan ak juróom pour mu wax ñu est-ce que commission d'enquête parlementaire yooyu amul ay dossier judiciaire yu ñu ci ubbi ba pare est-ce que yoon justice ubbiwu ci dossier ba noppi parce que yoon dafa ne assemblée mënul def commission d'enquête parlementaire ci dossier boo xam ne justice mu ngi koy càmbar moo tax ñu ne da ngay président assemblée day bind ministre de la justice bi ma ko defee ministre de la justice tontu na ma semaine passée ne amu ci benn problème ci juróom benn yi gisu ci benn boo xam ne am na dossier justice benn la wax ci biir ndax daf ci am boo xam ne mi ngi porter sur les lotissements en matière foncière lotissement yi nag bëri na waaye benn la ci wax ni gis na ni am na enquête bu ci ne mooy bi nga xam ne mooy lotissement yi wër aéroport bi Eogène 1 et 2 hangar pèlerin Beowa waaye yeneen yépp ci littoral bi ci Guédiawaye ak Malika ba ca Ndar nee na amul dossier judiciaire bu ci nekk ci gannaaw gi bindaat naa ko sax ne ko nag dañoo bëgg un peu plus de précision parce que wax rek ni parquet financier nee na fii am na enquête te joxuñu benn firnde li ñu gënaloon mooy nga jox ñu firnde bu wane ni enquête am na fi kon benn boobu rek la waaye yeneen yépp ministère de la justice nee na def na circulaire ci parquet yépp nee nañu amuñu dossier judiciaire en cours kon assemblée day jublu ci liggéey bi nag bu ñu weesoo loolu ci session extraordinaire bi lenn rek la ñuy def mooy ratifier du session extraordinaire du ci fukki fan ak juróom yi la ñuy traité enquête parlementaire yi yoon dafa ne assemblée bu ñu ratifier à partir de date bi ñu ratifier bu dee dañu convoqué plénière suba pour ratifier les commissions d'enquête parlementaire assemblée loolu rek lay def wala plénière bi la ca des membre commission yi commission bu nekk dina am gën saa bëri fukki membre ak benn ñoom ñooy dem daje daal di choisir kii war a doon président bi kii war a doon lii kii war a doon laa ñu jublu ci liggéey bi yoon may leen gën saa gudd juróom benn weer 6 mois pour ñu déglu ñu war a déglu ñépp am sañ-sañu def seeni réquisition lañ ci war a saytu ñu saytu ko yépp bu leen neexee sax audition yi doon audition boo xam ne audition publique la askan wi xam nan lañu yoree seen alal ak mbir yi naka la demee loolu mooy commission d'enquête parlementaire kon ñiy wax ni dañoo bëgg ci fukki fan ak juróom def commission d'enquête parlementaire maa ngi leen di delloo ci texte règlement intérieur u assemblée nationale lii mooy yenn leeral yu gàtt yu ma fas yéene woon def wax nag ni assemblée nationale li ko yoon may constitution jox ko règlement intérieur jox ko fileeg ñi ngi fii incha allah dina ko doxal ba mu mat sëkk ndax looloo tax askan wi fal ñi fi nekk ñëpp député jox leen payoor jox leen carburant ne leen dem leen ngeen liggéeyal ñu
Mes chers collègues, l'ordre du jour étant épuisé, je propose à l'Assemblée de lever la séance et j'invite la conférence des présidents à se réunir immédiatement, disons à 12h30, dans la salle de conférence de la présidence. Il n'y a pas d'observation. Il en est ainsi décidé, la séance est levée. La séance est ouverte. Mbokk yi asalaamaaleykum. Chers collègues, bonjour. Nafio ma xool ndax bëri na fii. Soumey. Mbaddaak Mbadda Tampiri Mbadda Selli.